man je ne peux pas accepter que tey nga nekk au pouvoir engagé wu pour liggéeyal li nga xam ne moo di sa réew. ñu jox la un budget jox la un salaire jox la lépp ni la doxalal et que ci sa fin wu mandat wala lu mu mën doon ñu gis ni kat y a un manquement ñu auditer la laaj la jaara yóbbu fi ñu war a jaar yëpp et mënuloo réussir à justifier fan la xaalis bi jaar lan moom moo xew et que yoon bi nga xam ne si ne administration bi fi nekkoon les corps de contrôle yi fi nekk jël loolu jébbal ko ak yi le droit. ñoom ñu si jugé nécessaire dañ koy publier muy metti nit. mënuma ko nangu. sama xel mënta dégg loolu. parce que mënoo depuis très longtemps ngay wax les Sénégalais damaa jub damaa baax lii laay def sama adversaire baaxul nekkul ci dëgg jusqu'à ce que ñu gëm la alors que nekk ci li nga toog lépp luubal la quand même y a un minimum et que ce minimum mooy tey li ñu soxla mooy na lépp tegu ci yoon. na tegu ci yoon ba ñi fi nekk aussi li ñuy def ñi fi jógee nañu xam ne dinañ leen ko def ñoom après nañ jàng ci loolu ba nga xam ne si ne ni ëllëg keneen ku fi jógee tamit li ñu jaar fii moom moo fiy jaar li nga xam ne si ne man moom a écœuré dëggantaan mooy quand j'entends que ni Ndeye Fatou ñuy publier ay noms des journalistes des chroniqueurs des gens yoo xam ne si dañu wax ni ñoom dañ leen doon fay ñuy wax loolu man daf ma choqué c'est pas daf ma bett trop ndii laay la mais gaw ma ni woon nii quelqu'un bu nekk ci micro ma jàpp ni yow par conviction ngay defee sa combat ngay waxee di nga àgg ci fëgg ci bureau ñu yëkkati xaalis di la jox wala di la jox ay chèque wala di la jox ay contrat yoo xam da lay permettre ngay bénéficier wu ci loo xam du dëgg donc lan lañ mën a gëm ci kooku est-ce que cette personne là dañuy continuer di ko déglu est-ce que dañuy continuer di gëm ni kii dafay def parce que dafa engagé benn combat non mais gëmatuma. Très bien. À un moment li ñu soxla mooy tey jii ndey Sénégalais ñoo bëgg xam lan moo xew. les milliards yi nga xam ne nii dafa bokk ci suñu koppar xiif bi mar bi sonal ñu les femmes yi nga xam ne dañu war a accoucher mënuñu ko tout ce budget bi nga xam ne chaque année dañu koy génnee nekkate ay une tierce de personnes ñu ngi koy partager seen biir doy na am nañ ci droit. les Sénégalais ñoom ñoo bëgg a xam lan moo xew suñu xaalis fu mu jaar parce que loolu la ñuy mën a justifier pour combattre ñi fi nekk mais aussi regretter ñi fi nekkoon parce que bi ñu jógee ni Adji Sarr yaa ngi koy wax léegi Bamba. Sonko dem na ak Adji Sarr am na ñoo xam ne fekkee mais selon les rapports yi l'autorité publique génnee moom la ñu sukkandiku ne nangam am na donc cette même autorité tey jii su taxawee ni yéen ñii def ngeen man dama koy gëm et que li ma gëm moom mooy léegi nag nañ bàyyi justice def liggéeyam publication yi nag continuer ba rapport yi jeex takk pour que diggantaan ñu xam lan moo xew on a besoin pour créer benn rupture tey jii li fiy génn ci ay kër les Sénégalais les citoyens lambda di gën di pauvre ñiy riche di gën di riche mais quand même war na leer Omar Talla non dañ toll foo xam ne il faut que mu leer pour ñu mën a avancer et que avancer boobu moom mooy tax ñu xam ci yan pas la ñuy dox ci et puis tey jii ku nekk ci agent municipal nga wala nga nekk adjoint wala nga nekk administration boo mën a nekk da nga am droit de regard ci li nga xam ne moom la sa supérieur di def mais les signatures yi am naka la ñu amee ay signature ay bateau de pêche yu fi nekk te xamuñu naka la demee parce que mënuñu gis ay kër yu génn rek ay léegi tabaxatuñu ay rez-de-chaussée R+1 2 3 4 ci réew mu pauvre ci réew moo xam ne si ne am 50 millions mënta mate banque boo fi dem mu lay lebal am na fu mu mën a yem bu fekkee banque daf la lebal sa prêt nan la toll xaalis bi nga ci dolli foo ko jëlee li nga jëlee terrain foo ko jëlee li may wax sax am na corrélation ak li nga xamante ne moom nga bëgg a wax c'est-à-dire xam nga ñun dañoo am loo xamante ne mooy tëddee ndey ji seex mu nekk si réew mi ñu am yaakaar si moom pour lépp dina leer mooy la justice sénégalaise te man yaakaar naa ne bu ñu waxee xoolee li ma wax lépp si justice sénégalaise man j'ai toujours cru à cette justice sénégalaise dama yàgg jàpp ne ay nit ñu digne ñu responsable ñoo fa nekk réewu Sénégal mooy réew boo xamante ne yow parfois ni nga toogee yow noonu ngay attee ñeneen ñi fekk na ñeneen ñi dañoo wees yow fa nga toog mooy nous avons des hommes intègres dans la justice sénégalaise boo leen xamul rek nga bàyyi ñoom ba ñu nekk seen dossier Ndeye Fatou ne vous en faites pas dina leer ndax justice bi ñu am nii lu war a leer dañ ko teg si yoon ak légalité ak li nga xamante mooy équité ak li nga xamante mooy justice parce que ñoom dañoo nekk ay hommes intégrés yoo xamante ne ñoom xooluñu kenn luy arrangé diw wala luy déranger diw ñoom au nom de la vérité baatu dëgg rek moo leen intéressé baatu dëgg boobu nag man moo ma intéressé xam nga réew Sénégal kadda yaa ngi koy wax lan mooy suñu feebar mooy réew mi dafa bëri ay manipulateurs lan mooy suñu feebar mooy réew mi ñu bëri ay mauvais influenceurs lañ li ñuy wax yu bëri gëmuñu si lu bari boo xoolee seen xar kanam sax da nga xam ne yu bëri li ñuy wax gëmuñu ko ñoom ñooy orienter les âmes un peu sensibles yi nga xamante ne amuñu li nga xamante mooy benn expérience ñoom ñooy orienter ñooñu si yenn yi dem ba si li nga xam ne mooy problème rapport yii
di gëmloo nit ñi ne diw dafa sàcc seen alal te yow mënoo génne preuve teg ko stable. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi tey moom d'accord naa ak Kader moom à 100% d'accord naa ak Kader est-ce que yéen d'accord ngeen ak Kader li ngeen ko fi doon kaañoo di ko defal ay 72 heures naan ko borom bopp bu rëy bi naan ko animateur la du chroniqueur du journaliste di ko sànni xeer quoi mais tey moom vraiment li mu wax am na solo trop gars yi abonné leen nag di aimer vidéo bi di partager gars yi yéen a ma gën a xam Kader chroniqueur animateur nee na gouvernement Macky Sall ñoom dañoo nekkoon ci nguur gi ñu jël leen jox leen moyens yëpp pour ñu liggéey Sénégal quoi ministres yi ñu financé leen ñoom ñëpp daal jox nañ leen lépp loo xam ne war nañ leen ko jox ci xaalisu Sénégal xaalisu askan wi ñoom liggéey lañ leen santoon quoi liggéey mais ñoom malheureusement liggéey ñu di fooyee xaalis bi nga xam ne moom lañ leen joxoon di ko lekk di ci jël di jox seen njaboot Kader loolu la wax ma d'accord si loolu noonu bu baax a baax ma jàpp ne man kàddu yi nga xam ne Kader yëkkati na ko képp ku ko déglu rek képp ku ko dégg da nga d'accord ak moom ndax tey dafa wax dëgg xaw ma nag li passé quoi mais vidéo tey bi ma déglu moom wax na dëgg carrément li nga xam ne loolu lañ joxoon ministre Macky Sall yi ñu koy fooye di saaxee xaalis bi di jënd ay suuf di yàq fu neex ñu dugg fa foog na ñoom ñooy yàlla bu ndaw gaa ci biir ci kaw suuf lu leen neex ñu def lu leen neex ñu wax yaakaar na ñoom daal moom amul kenn koo xam ne mën na si ñoom dara ñoom loolu lañ fi nekk woon quoi fuuy réew beew waaw ñoom daal ñoom dañu yaakaaroon ne kenn mënul si ñoom dara comme ni ma ko waxee rek mais tey jii nii loolu yëpp jeex na tey jii nii est-ce que dañ leen di bàyyi noonu ñu dem ak liñ fi def yëpp ndax dañ leen di bàyyi ñu dem wala dañ leen di topp Kader nee na dossiers yi nga xam ne dossiers yëpp amul laal bàyyi bépp dossier boo xam ne laal nañ ko leeral quoi nee na dossier yëpp daal nañ ko leeral affaire yi dafa war a leer quoi ñëpp xam ne nit ñi ay sàcc lañ ñooñu ay sàcc lañ waaw dañu bëgg mu leer nee nañ boobu ba léegi nag gars yi dañuy laal rek mais dafa jot quoi gars yi leeral affaire bi ñu xàmmee sàcc yi def naa ci vidéo dem dañoo war a xàmmee suñuy sàcc loolu lañ war a xam quoi xaw ma nag lan la ñuy xaar dossier OFNAC ay Cour des comptes bëri na fi ay dossier Covid-19 bi dégg ngeen fi ay dossiers yu bëri yoo xam ne gars yi fi jógee ñoo ngi si biir quoi dossiers yi laal na leen ay ñoom Bambey ñaa ay ñoom Farba Ngom bëri na léegi nag lan mooy pexe bi léegi lan mooy pexe bi mooy nañ leen jàpp nañ leen téye ñu leeral xaalis bi fan lañ ko dugal ay affaire bi dafa bëri sax ay milliards du si dégg kenn koo xam ne ay millions la luubal mais ay milliards ngay dégg ay milliards dafa bëri de est-ce que xam ngeen lan mooy benn milliard rek xam ngeen ñaata nga bëgg cee dajal ay milliards yu bëri nga jël ko yow gasa quoi aki moom yaa dem noos yi yaa si njaboot mais loolu noonu dañ ko nar a bàyyi mu seddu quoi fii amul lenn lu ñuy bàyyi amul yërmande amul dara nañ leen topp parfois koñ bi sax damay gis gars yi di jàpp sàcc di dóor am benn waay boo xam ne dafa jóge fii naan yërëm loon ko bàyyi leen ko gis nga sàcc boo ko yërëmee rek dalaa sàccagul te moom lay waajal boo ko yërëm mu lay waajal te bu la jógelee du la mooy loolu moo am sàcc nañ ko def ni ñuy def sàcc bu mag ak bu ndaw amul